أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه من والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee rek seen mbokk la Khalifa Babacar Kandji ñu ñëw si Al Khalifa TV di ñaan mbokk yi rek ñu gën a abonné ci chaîne bi su ko defee rek dañ bëgg a ñëw si li nga xamante ne moo jot a xew jamono ji ñu toll nii mooy rend bu bëri bi ñu gis nii incha allah si leen bëgg a ñëw def jàngat si mbir bi la moo waral loolu nit yi léegi seen xol yi dëgër ba ñu mën a tiim seen mbokku jullit wala seen mbokku nit ñu jël ko rendi ko sa ñoom bi nga koy def sa jamono jooju xam naa ne nekkatul nit. waaw képp ko mën a tiim sa mbokku képp ko mën a tiim nit di ko rendi jamono ji ne rendi nekkatoo nit su ko defee rek incha allah ñu bëgg a ñëw si jàngat yooyu ndax tamit su ko rendee ndax mbooloo wala ñenn am nañ droit ñëw fekk foofu rey ko moom tamit waaw ndax loolu la sariya jàngale am na fii dëkk bi nekk nii Sénégal attewuñu sariya ndax ñoom ni ñuy doxalee noonu ndax noonu la wala du noonu incha allah si leen bëgg a ñëw. di wax ne lenn rek mooy mën a am mbokk yi parce que jamono ji xol yi dafa wow suñu xol yi yëgatul yàlla suñu xol yi yëgatul yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw parce que lu tax parce que léegi danoo mooy la nga xamante ne mooy jàngaleb yàlla parce que suñ toppoon jàngale yàlla subhanahu wa taala di bëri di jàng alquran di bëri di zikkar dina fekk suñu xol yi nga xamante ne dafa deewoon xol yooyu mën a tooy dundaat si lan si leer waaw ba nga xamante ne yow boo tiimee mala sa di ko rendi sax ñeewantal day am si yow wax ma laa tiim nit di ko rendi dina gis tamit li koy waral ñu bëri ay affaire de fiiraange da koy waral wala fiiraange da koy waral ñenn ñi wàllu sàngara da koy waral ñenn ñi wàllu yàmba da koy waral xam nga yooyu yëpp dafa doon loo xamante ne wala gains bi affaire banditisme yooyu yëpp da koy waral waaye nag li ëpp solo mooy lan mooy nit ki su nga ko waajalee ba mu xam mooy kan xam boppam fi nga war a jaar la jaaral ko su boobaa su màggee ba commencé liggéey du tal lenn loo xamante ne affaire caaxaan la day xëy dem liggéey su wàccee dem dugg këram buy dox farata lay dox su paree ñëw dugg waaye nag doo ko gis mu nekk si ya nga xamante ne kooku si fekk doo ko ndawloo moo waral problème yi ngay gis jamono ji ndax tamit nit ki mën na fekk ñu rendi kenn nañ ñëw fekk mbooloo ñëw fekk ñëw rendi rey kooku déedéet mbokk yi fii du pays la nga xamante ne du pays dawlu ñu charia Sénégal fii ñun dañ war a bàyyi xel loolu képp koo xamante ne fekk na ñu am ku ñu rendi nañ ñëw rey ko yéen ñi ko rey ñooy da leen ni àttee la nga xamante ne mooy ku rey nit waaw parce que xam nga yàlla dafa ne képp ku rey nit nañ ko rey wala ku dagg nopp na dagg noppam wala bakkanam wala mu jam ko sax na ñëw fekk foofu ñu jam ko jam bi nga xamante ne moo tollox boobu waaye loolu dafa am ñi nga xamante ne ñoo am sañ-sañ pour def loolu parce que dañ leen fal teg leen pour ñuy atteeyoo loolu waaye nekkul nit day ñëw fekk ka nga xamante ne rendi nañ ko rek mbooloo jige fee ñëw rey ko dina gis koo xamante ne yomal xiyaam dina taxaw yàlla war ko àtte nekk masare nit mu jaaxle parce que moom jaaxle jàpp ne moom li mu def jaadu na sa fekk ne li mu def du yoon ban nañ ko si suñ ko identifié sa mën nañ ko jàpp yóbbu ko parce que lu tax parce que moom warul fayul parce que loi bi li mu àtte mooy lan suñ fekkee ñu am ku ñu rey soo leen ko mënee jàpp dañ jàpp ko yóbbu ko sa yoon def liggéeyam waaye doo fekk ku ñu rendi yéen a ñëw jóge fay ñëw rey ko ba pare di zibile wala gis ñenn toog fee naan waaw ñii de li ñu def bu nga koy def su yàggee rend bi dina jeex déedéet loolu mënul jeex rend bi de li ñuy gars yi di def nii du tax rend bi jeex waaw déet soo ko déggul fii dina ko dégg feneen kon mbokk bi ñu bàyyi xel loolu képp ku rey nit li si yàlla wax doy na waar rek mbokk yi kon nañu bàyyi xel bañ a topp suñuy bañ a topp mbooloo bi wala bañ a topp suñuy xol am ku rendi rek na ñëw mer rek ne day rendi kooku déedéet du noonu
kon su ko defee rek si loo leen bëggoon ñëw incha allah di ñaan yàlla santal yàlla gën